إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله على آله ومن تبع بإحسانه إلى يوم الدين أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله العظيم وطاعته بسم الله جناب ني سانتي بوم بي سبحانه وتعالى ني باكاكو سي توام يي ماغي تسل جولي سي يونت بي صلى الله عليه وسلم نيو delu wat rek di fatalante ak yeen si waxu borom bi subhanahu wa ta'ala ak waxu yonante bi sallallahu alaihi wa sallam tay ñu fasiyene waxtaan ak yeen si bi le tombe moy nekk ni julit ak mom julitam wala nekk ni julit ak dekk do naka la meuna comporté wo wala naka la wara comporté wo ak julit mom wala nit si bopam yenen tibi sallallahu alaihi wasallam de mu ngi xamal ni julit si bopam nu mu wa nekké ak nit ki wala julit bi waru ko log si len al muslim man saliman muslimuna bil lisanihi wa yadihi dafa ni julit de nu mo dekké ak mbokk julitam da ko wara jamal te bañ ko lo silamay ñam lo silamay nak bari na ay façon man da nek ak nit ki ci quartier bi wala ci koñ bi nga top ci deram loko gissal wax do ko sax gissal nga ko soso nañu moytu lool mbokk yi wa hak lamay bind ci la nga tap ci internet bi dugg bind yangi log bokk julit mu ngi yore njabot mu ngi yore ay xale mu ngi yore ay soxna lolou bokul ci bakar yi nga xamne ni borom subhanahu wa ta'ala mom mokay djegalé yow ak sa mbokk mom mo lay djegal wante yalla bu ko djegalé wala yit nga log ko ci sa loxo comme niñ ko xamé ñun ñepp imma dang ko do wala nga jël sa loxo def lo xamne ni dana ko lo lol yeb dang ko moy surtout dekkal da te yonent bi sallallahu alaihi wasallam daf ñu wax ne kep ki nga xamne ni gem nga yalla nga gem ne besu penc amna do lo sa dekkal mbokk yi dañu xol suñu dekkal si ñun julit yi ak suñu dëkkin sax ak ñi nga xamne nekkul julit dafa wa sax julit tay dëkk ak moromam mu koy lox su waxe ñu indi benen tank melni lu muy def lu wax nañu def présentation ak ñu dëkke te yaronte bi sallallahu alayhi wasallam de dëkkon na ak benn dëkkandum bo xamne yahud la mu koy log sa su ne lu mu balé dem tek ko fi nga xamne mom la yonté sallallahu alayhi wasallam di jaar mu koy def yonté bi suñu de jaar benen côté walu ba rek dem yono bu benn bes mu xey joxul balé gisul balé bo laj ci waaw ana jigen bi daan soti balé bi mu ne ko ko de ya rasulullah fan yeb dafa tawal mune han haram sekko ñoo yeb lu nuyo assalamu alaykum wa rahmatullah ñu fay ko daw ci dal di jog ne ko lu fi wut ak lima daj ak yow yeb lima lay tek yeb mune ko ah ma deg ne da nga tawal rek ma ñoo ngir set la yaram bi naka la def koku fa la jare ci acte bu sel bobu bayna ihwani ci digante dekkando
মনে আশহাদু আন লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ ও আশহাদু আন্নাকা রাসূলুল্লাহ কোন মক্কি জুলিতি আন নুন আক জুলিত সুনি মাও মু জুলিত নুন ñoy xassante ñun ñoy tumalante ñun ñoy xulo ñun ñoy hero ñun ñoy ngaay ñun ngay deflante yu bon di gas di soul pour sa bokk julit kazalika nabi nañuy denkante deug suñu digante tay denkante muñ te jefe aya borom bi subhanahu wa ta'ala mu wax ci alquran ne yeen julit yi da ngeen di jappalante seen digante sepp mbax ak ragal yalla wante ngeen baña jappalante sepp togn kon mbokki julit yi ñu ngi naan ne rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka wa'addada يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله